وفيض الخلو دبانا وأنت القطب برام ينال الفيض من وافى كبي تصديق برام لا إله إلا الله لا إله إلا الله جلاك الله بيد مباس أديم سي برام جلاك الله بيد ما حليم سي برام جلاك الله بيد ما حليم سي برام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بكي طالبي نجلين دي يغل خبري أسال الله دي سيد محمد وقا شهر عباس نيو عند دي فيتو أنيفيرتير باي مولانا باي دمسي نكاي أمالي استاسيو كالمسار نيكي ل 15 مارس إن شاء الله نيونتي و بيب جوليت اك بيب طالبي أسال الله نيو نيو فوفو أراد منكم الإيمان بالله فليتوسل بالشيخ إبرفان خم خم باتني غنى سلت مبوتو تيجان يالنا يالنا جخلة تيتون مام إبرفان من دوكل نالا باي دمبسي yalla yalla fel ñu sunu wajibay la alhamdullilah alhamdullilah mbokk juliti mbokk talibe ñu ngi leen o yeen ñepp ci xew xew bu mag bobu de anniversaire maulana baye dembassi sunu serigne sunu sang ñu koy def fele ci keur massar insha allah le 15 mars à partir de 16h dinañ fa amal khadratu juma buñu paré nak def fa ay jotay sikkar and sek wa kasiful albas ñu ci wo ñepp zikkar kat yépp dinañ fa téw man bay dam dina fa ñew wa insha allah ko ñu ngi wo mbokk talibé yépp bu ko ken tardé le 15 mars insha allah ci barke cheikh tidiane yalla yalla la ilaha illa allah allah la ilaha illa allah allah la ilaha illa allah salatu wassalamu ala mawlana rasulillah kadi kuko deg xamni rendez-vous lañuy joxe insha allah le 15 mars muy aljuma bi di ñew bu delusé insha allah ñu ci wo ñep keur massar fi nga xamni bis la bo xamni dañ ci jukkal suñu serigne mawlana baye dembassi tamit nek bis bo xamantene dal bari na ay surprise lool dina ci tew bari na ay zakir yo xamantene insha allah dañ ci tew ñu ngi ci wo bu baax di wax ni Seydi Mohamed Sow mo ñu wo ci bis bu melni bisu sante yalla la bisu tuddi yalla la waye tam bisu ndokkel suñu serigne muy Mawlana Baye Dembassi muy am fi ci keur massar nga xamne programme bi bu ngon joté rek day tambalé insha allah ma fartali wat dat bi la 15 mu tombé vendredi insha allah ci wéru mars bi ñu ci o ñep di ñaan yalla yalla may ñu fekké ko yalla ñu ko yalla may ñu fekk ko ci ay ati ati at lepp luñ ci ñaan ci barke baye kep ku ci tew rek yalla yalla fa ci haajo wa akhiru da'wana alhamdulillah rabbil alamin jere jere baye mas ala ila ila la ala ala ila baye ila la baye cerno al sandem ñu ng lay siari ala ala ila ila la Alam bay la ilaha illallah bay cerno al sandem ñung lay siari Allah Allah bay cerno al sandem ñung lay siari
bayi bakelen ko bayi magelen ko bayi bakelen ko bayi bakelen ko mane magelen ko bayi cherno alzan sufia ke bayla bayi cherno alzan sufia ke bayla bayi cherno alzan sufia ke bay bay cherno alzan sufia ke bayla bayi cherno alzan sufia ke bayla hasbi bihi wabita bay hasbi bi she bay sheikh tijani assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ma ngi len di siari talib bay fu meuna nek ci adina bi ma ngi len di siari di len begge di sante monana cheikh ibrahim bu baax di sante bay jeng ousmane bu baaxa baaxa baax di sante suñu serigne ah bay demba si diko ndokel ci bes bu baaxa baax mu yag fi lol ci andak wer mu yag fi lol lol ci andak wer sama serigne sama xarit waw di wax ne mbokk talibé li bu ko kenn wuté fu talibé meuna nek ci adina bi na ñew ñu ndokel suñu bay yi nga xamanteni ni tay ji ni anniversaire moy bësam bu tedd bu mag bi mom ko nga xamanteni manam nitu nit ñi la xarit talibé yi la serigne talibé yi ni wax deug yalla sama xarit ma nga lay ndokel bu baaxa baax ci bes bi jërëjëfé monana cheikh ibrahim yonent bi geureum na la ekuti jaan geureum na la way bay ala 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 bishar al maulidi zakarna bin mutadi aslu asal sayyidi habibina mubajani sare binongi laydamo bay bara assalamu alaikum wa rahmatullah moko talibé ma ngi len nuyu di len ziar moko juliti di len ziar di wacc way di len wo ci programme événement bo ra am événement bo mak fe ci kër massar ki ko wara def moy cheikh mohammed sawni président de cercle de jeune de talibay nek fele kër massar ci wo mbolam talib cheikh ibrahim mo wara ñukkele serignam le 15 mars ñu ci wo mbolam mbokk talibé mëna téwé ci bis bis nonu mohammed sow soldar baye dembasi soldaru baye jeune sala soldaru cernu alsan dem cernu waye tamit ñu def xasi baye cheikh ci baye drama ñu koy ñaan yalla momit guddu fan ak merci barka cheikh ibrahim di len wo ci programme bobu événement bu mag Inch'Allah, muy la 15. Sans égal, ni rival, Cheikh Al-Islam l'international a bien mené sa mission, une mission accomplie, remplie et réussie. Il réconcilie et convertit, contre vents et marées, un nombre considérable de personnes de races différentes. Comme disait le plus grand poète de tous les temps, Ibrahim Diouf, Barhama, Djelul Fetal, Djelul Diassi, Bataille Gobour, Genoul Poche, Djurul Samaou,
fi jor sidi marhama bokku talibe yi soppe yi ci yalla man la sen bokku talibe cheikh ibrahim kanté jeng sala di len invité ci takusanu zikr bobu nga xamné mo ngi am fan fofu ci keur massar kanya vendredi 15 mars à partir de 17h ni koy amal modi ñaan modi wa kashiful albas di delo jëkkal suñu serigne suñu soppé maulana cheikh dembassi jambar l'islam kon jërëjëf man ma ngi ci bir bu len ko té kenn nekkali alhamdullilah barham pour toujours dundal batay may dibawan amin si barkefa dundal wel bay dembassi amin si barkefa dundal wel bay dembassi amin si barkefa yalla samul bay dembassi amin si barkefa yalla arla bay dembassi amin si barkefa sa khali yow sakwila Amin Sibarkepa Dayoko yaw sak maqama Amin Sibarkepa Dundal wel bay dembassi Amin Sibarkepa Yaangi dundal faydo bi yaw jaram bay demba Yaangi dundal tariikh bi yaw jaram bay demba Fo mana jar yaw da nga jariñu Amin Sibarkepa Bo mana jar yow da na jeriño Amin si barkeba Dundal wel bay dembassi Amin si barkeba Dundal wel bay dembassi Amin si barkeba Bay demba no kel nila yow, bay demba si